bàyyi sa supporter yi ngay nax bàyyi naxaate bi combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci daam bàyyi naxaate bi. Balla Gaye moom laay jox mu ubbi Balla maa ngi lay nuyu Balla Gaye micro baa nga sawet maa ngi lay fay père. ay ca asalaamaaleykum ma bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi d'abord. ginnaaw bu ma sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sant suma ñaari waajur di sant suma sëriñ Bassirou Bara di ñaan yàlla yokk leeram te taam ci barkeem di nuyu suma sëriñ suma xarit sëñ Aziz Abou bu sëñ Bara di nuyu waa kër sëñ Bara yëpp di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér njabootu maam Cheikh Rafal njabootu waa kër sëñ Babacar Sy maam Limaamu Laay Bu Kunta Njaasaan njabootu Cheikh na Cheikh Sadou yëpp ñu yàgg fi loolu te wér rawatina waa Géejawaay rawatina waa Casamance waa Sédhiou waa Malfara waa Bignona waa Kapaaw bàyyiwuma fenn bu ma limit naa jum waa Guinée Bissau waa Gambie rawatina suma encadrement ak sumay saf rawatina suma école de lutte bu Balla Gaye di ñaanal sama turandoo yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana amiin ak suma papa Moudou Sakho yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana ak suma papa Mbaye Guèye Boy Bambara ñoom ñëpp mbooloom suñu papa yi wàcc liggéey nekk ci làmb ji rek yàlla na suñu borom yërëm leen di nuyu sumay saf suma encadrement di nuyu Abdoul Aziz bu baax a baax di nuyu Baye Ndiaye di nuyu Massata di nuyu Kor Ndiak Omar Gueye Cheikh Mbacke maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Baara Gueye Kilingewel di nuyu aussi tamit suñu kilifa di suma mag di suma xarit Malal Sakho di nuyu suma école de lutte ñi nga xamante ne depuis boobu ba léegi ñu ngi ànd di liggéey maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waa école de lutte Balla Gaye rawatina waa Géejawaay di nuyu ñëpp daal di lim ñu fi di nuyu ñu fi teew ñëpp di nuyu suñu papa garçon bu baax a baax di la nuyu père Ngagne Ndiaye dina nuyu aussi tamit suñu père père Mangone bu baax a baax ma kan maa ngi lay nuyu di nuyu Bira Sène bu baax a baax di nuyu suñu papa ji toog Mansour Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi suma papa yëpp di nuyu suma papa bu baax a baax di nuyu ñëpp ñu fi teew di nuyu suma adversaire Gris Bordeaux di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal salaam bala set incha allahu jërëjëf. waaleykum salaam ngañ auzu billahi min sharri alim min asheytaan rajim la xawla wala quwata illa billahi alim azim macha allahu la quwata illa billah ngañ ñi ngi lay nuyu di la ziar di am contentement trop teew fii di nuyu kilifa yi fi teew yëpp di leen sargal di leen tatagal di ku ci mel ni suñu kilifa le président CNG Bira Sène gis nañ teewaayam fii di ko rafetlu lool parce que làmb nii rek lañ ko soxlaa làmb ci luxe ak ci civisme rek lii rek la ñuy xaar ci làmb moo tax bu ñu gisee événement yu mel nii ñu koy organiser nii dañuy am mbégte trop ñun mbëri dañuy gën a fier ci l'organisateur te dara rawalu ko lu Gaston Production bu ñu nee Gaston Production nag man du mën a Gaston Magan laay wax Gaston day xaar waaw prolongation ngay xaar lii xam-xam la te initiative la te ñu koy rafetlu ngañ di la nuyu trop di nuyu kilifa yi fi teew yëpp di nuyu njabootu Seydil Hadj Malick gépp di nuyu suñu papa Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na ko fi yàlla bàyyi ci kanam mu yàgg tette ay rakam di nuyu njabootu maam borom Touba di ci jiital sëñ Muntaxa di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi ba ca kanam mu yàgg tette ay rakam di nuyu kilifa diine yi nekk ci Sénégal gi yëpp buñ nee nag kilifa diine yi bàyyiwuñu kenn di nuyu nag suma am di jàmm ak suma xarit yi nga xam ne tey ñoo ma accompagné tey ci bés bi rawatina sa mes deux jumeaux mes frères de sang di nuyu Ibrahima Fall di nuyu sama gars yi nga xam ne presque am na ci ñoo xam ne ñu ngi nekk ci yeneen njàppandal moo tax yegsee guñu fi di nuyu suma adversaire Balla di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal salaam
di kontaan trop bi ma déggee Makan ni Anta Mbengue moom lañu dénk bërëb bi c'est le mooy responsable bi Anta nag doom la ci Gaston ma doon pare suma combat ak Tyson depuis Paris durant sama séjour yëpp Anta moo yoroon sama régime alimentaire loolu ma ko ci sant di ko ci gërëm parce que tamit nit du fàtte durant 3 mois yi man am Paris yëpp doon préparer suma combat ak Tyson Anta mii muy wax ni mooy responsable bi moo yoroon sama régime alimentaire lu ma lekk moo ma ko defal kon boog maa ngi koy ñaanal yàlla bërëb bii lépp loo xam ne mi ngi ko fiy ñaan muy yiw ak réussite yàlla na ci yàlla teg loxoom yàlla na bokk ci restaurant yi gën a siw te incha allah mbëri nañu ko def seen restaurant di ñaan yàlla réussite di nuyu ñu fi teew ñëpp ak suñu yaay yeeg xam nga suñu maman Mbeng madame Mbeng ñu ngi lay ziar ak ñi ngi àndal di ñaan. Un membre de Gaston Production. waaw loolu bàyyi dafa yàgg ci Gaston Production. maa ngi ñëw xam naa fi ngay waxee. jërëjëf ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baal ñëpp ak di balu ñëpp ak di ñaan yàlla réewum Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm li nga xam ne nag moom moo ñu dajale fii ci cadre bi nga xam ne vraiment c'est un cadre luxueux cadre bu nga xam ne wax dëgg yàlla mën nga wër Ndakaaru ba mu daj pour nga gis un restaurant de cette envergure dina jafe lool waaye tamit xam nga histoire dafa doy waar dañu ko tudde Kalom duma ci sori parce que fu Mbaye Ngoné nekk duma dugg ci domaine boobu waaye mu nekk un puits mythique un puits historique un puits témoin de plusieurs combats bu nga xam ne diggante Damel Lat Dior Ngoné Latyr Diop ak Majoojo la woon ca teen booba la woon mu nekk tey nag Kalom la ñu dajewaat ci bés bu nga xam ne bésu xare lay doon ndax ba Mbuur jeexee li fi des di njàmbaar ak gar mi mbër yi ñoom ñoo ko dese buur da daan xas-xasloo buur da daan wax lu mu nar léegi buur nekkatu fi ñii nga xam ne tey ay buur lañ leen war a tudde muy ay noble di ay mbër ñoom ñoo war a daje tey ñu dajale leen ci Kalom gii nga xam ne teen la bu historique teen bu mystique ñoom ñaar ñu war a jàkkaarloo mel ni xare ba nga xam ni moo dajale woon Lat Dior Ngoné Latyr Diop ak Damel Majoojo kon tàkkusaan ju rëy lay doon tàkkusaan ju metti lay doon waaye làmb amaat beneen xar kanam bu mu wone grâce à Gaston Production ndax fii ñu nekk c'est un cadre de luxe c'est un cadre haut de gamme mu nekk un restaurant bu nga xam ne dans un futur très proche daañu ko tijji pour tous les Sénégalais le cadre est convivial le cadre est luxueux waaye nag leneen li nga xam ne moom lañ ci mun a wax moo di ne restaurant bi ay professionnels de très haut niveau ñoom ñoo fi nekk parce que ay maîtres yu nga xam ne dañ leen trier dans le volet ñoom ñoo fi nekk gérer la cuisine des as de la gastronomie sénégalaise africaine et mondiale ñoom ñooy nekk également derrière pour vous servir des mets de qualité kon fii yaakaar naa ni bu ñu fi indee làmb c'est pour encore montrer que nous sommes des nobles et nous devons le montrer à la face du monde alors Alaaji Ngagne waaw Alaaji Malick làmb ji day waaw yaakaar naa ni mooy dàq lool làmb ja njëkkoon lu ko waral il y a 4 ans de cela ñoom ñaar dañoo jàkkaarloo woon gëri ni ko Balla mu neen ko naam mun ko nan ko cons ñu cons ko Balla ni ko ayca comme cons nga bëgg nañ cons waaye keroog cons nañu ko de 30 minutes 30 minutes de combat boo jëlee ñépp nga dajale leen matul 30 ne ay secondes la daan dem yoonam waaye keroog c'est son combat le plus long te ku ko imposé mooy l'adversaire muy Gris Bordeaux parce que léegi rek Mansour wax na ko nee na ko yan nga Gris lu nga xam ne ko ay moroomu mbërëm ñu yox wala ñu yooru
Gris dafa taxaw dékk ko ba pare yi tamit raak ak yow ba naaw mais combat bi Mansour ah non mënta nuroo le contexte est différent ñaari mbër yi am na lu nga xam ne tey moom la ñu bëgg ci seen carrière am na lu nga xam ne tey moom la ñu ameel seeni supporters kii nga xam ne tey moo di Balla Gaye 2 c'est un vrai lion lu coow li bëri bëri lu wax ji bëri bëri mbër mu jàkkaarloog moom bu ñu tëjee géew bi am na leneen looy xalaat parce que ki ngay jàkkaarlool karaw boppam ba ci wewu tànkam macha allah lépp day bëre waaye leneen li ci des moo di ni Balla Gaye mii tey sur le plan des chiffres dañuy jël li nga xam ne mooy 21 Gris 21 combats la bëre ci carrière am waaye kii 21 victoire la taxañ dugal ci gafakaam muy le chiffre 21 ñoom ñaar mu am leneen lu leen boole sànq nga projeté ko à travers les images parce que nit ñi il faut ñuy jéem a décortiquer li leen ngañ bëggoon a jox foofu ma leen bëggoon jox waaw parce que dafa am lu leen boole da nga wone Tyson ñoom ñaar ku ne am na foo jaar ak Mohamed Ndao Tyson ñoom ñaar ku ne am na foo jaar ak Modou Lo ñoom ñaar ku ne am na foo jaar ak Eumeu Sène ñoom ñaar ku ne am na foo jaar ak Bombardier mais ñoom ñaar jaar nañu fenn ñoom ñaar ba war a dajewaat te góor balaa ñam wala mu ñeme moroomum góoram da koo ñam te ñoom ñaar ñamante nañu moo tax combat la bu nga xam ne dina metti lool lépp loo ci xalaat nag mën na ci am parce que Gris Bordeaux est un tigre qui a besoin de crier sa tigritude un tigre qui est blessé est dangereux et aussi dangereux qu'un lion blessé un tigre blessé face à un lion blessé loolu du yomb Alaaji Ngañ du yomb ba pare ñu jël Fass boole ko ak Ndakaaru mu nekk benn mu am lu nga xam ne moom la Gris doon boot am leneen lu mu ci dolli mu nekk une pression supplémentaire nekk tamit une motivation supplémentaire mu dellu ca école de lutte ba wala ca écurie ba dem ci loxo yi Amadou Kati Diop Amadou Kati Diop ma nga xam ne moo ngemboon Yaxya Diop Yékini keroog 22 avril ba muy daje ak Balla Gaye 2 Amadou Kati Diop boobu moom mooy préparé ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux waaye Balla Gaye dafa dem ba ca biir mu xam mbër mu ne la la jigoon ba ngay jàpp ay ndam boo ko bàyyee dina la indil ay jafe-jafe mu delluwaat cay mbokkam waxtaan ak ñoom delluwaat fa nga xam ne fa la déggee ba muy école boobee di école de lutte Balla Gaye delluwaat ca loxo ya mu nekkoon ni leen lu leen naqari woon dinaa leen ko fajal rango ñu ngeen jooyoon dinaa leen ko fajal le vrai Balla Gaye le vrai lion vous allez le retrouver le 7 août kon combat la bu nga xam ne ñoom ñaar rek mu amaat leneen Alaaji Ngañ muy lan xam nga ñoom ñaar dañu nekk ay VIP ba pare bokk benn association waaw kii nekk président kii nekk vice président waaw Balla Gris ñu ne affaire président affaire vice président nañ ko jël teg fële teg affaire mbër ak mbër man ak yow te bu ñu jàkkaarloo ñoom ñaar di nga xam ne vice président ak vice président nekku fa ñaari mbër yu préparé wu parce que ku gis seen shooting xam ne combat bi da leen a jaral dañoo liggéey te dañoo pare te kenn parewu ci pour wanteer ce combat merci Gaston merci également aux sponsors qui ont accompagné Gaston ñu trier ci rek Distingo qui s'est distingué par sa qualité mais qui s'est distingué aujourd'hui par sa démarche novatrice parce que xam na ne les Sénégalais ont besoin de suivre ce combat les Sénégalais de Ngaye Mékhé de Fongolémi les Sénégalais de Ndande les Sénégalais de Thilmakha les Sénégalais de Pekes de partout dañu bëgg a seetaan lamb ji Distingo ni je suis partout les écoles sont partout mes cahiers sont partout je donne le combat à tous les Sénégalais tàccu leen ko waay merci à Distingo te lu mel noonu sponsor yëpp dañ ko war a xalaat d'ores et déjà il faut que ñoom ñu emboîter le pas à Distingo parce que les Sénégalais souffraient parce que dañuy bëgg a seetaan Balla Gaye ak Gris Bordeaux ña nekk tey fa nga xam ne moo di en Casamance xëy na amuñu accès internet bi nga xam ne war nañ ko am pour seetaan ko ci pay-per-view ñi nga xam ne dañu nekk fële ca Cikki bëgg nañ ko seetaan xëy na amuñu accès internet boobu tey bëgg nañu ku leen jox combat boobu et ce sont les Sénégalais qui consomment vos produits vous les sponsors vous les sociétés sénégalaises
vous n'avez pas le droit de priver aux Sénégalais ce que nous avons de plus cher, c'est-à-dire la lutte sénégalaise. oui. kon nag bés bi dina rëy. Balla Gaye. loo koy gàll loo koy gàll. Balla. Gris ñëpp dañu ni xeexkat la. raakkat la. arène bi moo ci dàq xeex. ñu bëri nag nee nañu Balla Gaye xeexkat la waaye kenn ñemewul a taxaw xeex ak moom Gris rek moo ko ñemee def. ndax bii yoon la nga waxoon mooy nañ ko cons ba mu la waxoon ndax ñeme ngeen ko cons ci wàllu xeex yow nga taxaw raak ak Balla Gaye parce que dañ raak ak Gris Bordeaux parce que loolu nag dañ koo soxla kurpañ ñi naan réel mel ni mboojum gerte loolu dañ koo soxla ngay dóor muy dóor keroog dóor nga mu dóor nga dóor mu dóor nga dóor mu dóor ngeen nem ba ci ak kenn ku nekk ni teg ni kat ñam naa saf na naa taxawaat waaye Gris Balla ñëpp nee nañu ku tafu ci wetam maa nga dem songook moom di nga dégg lu la naqari parce que moo dàq bëri ci làmb ci alors yéen ñaar seen combat sur le plan de la bagarre et sur le plan de la lutte pure nan ngeen ko analyser. aca Balla. jërëjëf Malick wax ji rafet na neex na franchement ñu ngi lay ñaanal sa baat yàlla na gën a neex. amiin amiin. parce que njëriñu askanu làmb la rawatina nag sénégalais yëpp. waa làmb ji moom yaakaar naa ne Malick munul demee nu mu demee woon. parce que bëri woon nañ bii passé li adversaire bi bëggoon laa toppoon muy ñëpp dañ ko bàkk woon dafa mën a xeex te ba làmb sosoo ba léegi ñu dàq xeex ñëpp nag ci làmb dama leen defal bagage dama ko doon confirmer rek mais combat bi moom incha allah kon waajal nañ ko lu ñu ko war a waajalee pour man yebuma waa Géejawaay wala waa samay supporters waa Casamance ba làmb ji sax di dem 2 minutes te 2 minutes yooyu fa laay confirmer ba léegi incha allah bu neexee yàlla. bu taxawee imposer la bagarre. bu mu def dara maay def lépp li ma liggéey lépp pour moom la bu taxawee ma fekk ko bu dóoree ma remise ko balaa moo dóor ma dóor ko balaa moo bëre ma bëre. Malick ah. dafa mel ni nag Gris waa ji sóobu na ci sa mbojj de. loo ko njëkk a laaj. ah. loo ko njëkkoon laaj sànq. dama ko di may tontul ci lim la wax ba pare. parce que nee na moom lay tëjee. waaw. waaw da nga de ku dal ci wetu Balla Gaye. ku dal ci wetu Balla Gaye maa nga dem nu runkum daje ak moom wewu tànkam ba ci karaw boppam léppam day bëre ñëpp dañ koo jox bëre bi. waaw Malick ñu ngi rafetlu sa discours ah. discours bu extraordinaire nga def. ak li nga wax ci distingo se distingue par sa qualité man na wax dëgg yàlla biñ ma ci joxee ay quelque wax dëgg yàlla sama njaboot gu sew gi yëpp ñoom laa ko séddale te yàlla def na ñoom ñëpp admis entrée en sixième kon boog distingo jig na suma njaboot ah galas moom ma koy fàttali léegi dama booy yëpp am nañ entrée en sixième loolu nag plaisir la yeneen sociétés yi nekk ci dëkk bi yëpp war nañ bàyyi xel ci làmb di accompagner làmb Malick wax dafa neex toog sa siège bi di wax làmb ji 2 semaines moo ci des toog ci siège bi naan di may Gris Bordeaux 2 minutes rek su ñëwee bu nga ñëwul ak 2 minutes laa ko may c'est beau dafa neex làmb ji li ñu war a wax yëpp wax naa ko moi je suis pas un lutteur bavard li ma war a wax dama koy jëf làmb ji 2 semaines moo ci des te insha allahu rabbi yàlla nañu yàlla may fekkee ak tal dara bañ a manqué moo koy ñaanal yàlla wér di ko ñaanal ay njabootam di ko ñaanal lépp lu taq ci moom di ko ñaanal suma bopp di ko ñaanal promoteur bi làmb ji li ma ci war a wax yëpp wax naa ko waaye kii bu arbitre sifflé man ak moom rek ngay nekk ci géew gi dina daj loo xam ne mburu daju ko ci taal maa la wax loolu. mais deux semaines moo ci des 2 semaines moo ci des mu may la 2 minutes te Balla dans l'histoire ku mu mus a jox ay secondes mbaa bu jox la ay minutes jëfe na ko yow nag 2 minutes rek la jox ci li nga liggéey lépp. Malick. waxaat bari wax la man làkkuma la anglais làkkuma la espagnol wolof laa la làkk. waaw dama ne man Gris Bordeaux li ma daj ci ay coona
ak li may yëg sama yaram mbër bu ne ma dama may 2 minutes li nga reeree neex rek waaye kii moo la gën a xam kuy Gris Bordeaux bu arbitre sifflé man ak moom rek kay nekk ci géew gi soxlul ay wax ju bari. nee na doo def dara da nga koy bàyyi. waaw bàyyi naa ko moom na def lépp waaye dana daj loo xam ne mburu daj du ko daj ci taal maa la wax loolu. Malick c'est parti. ku ëpp doole. yàlla na la yàlla may ndam. ku ëpp loo entraîné yàlla na la yàlla may ndam. ku ëpp fit yàlla na ko yàlla may ndam. ku ëpp loo contact yàlla na ko yàlla may ndam. moom Gris Bordeaux Ibrahima Ndione bu mu fàtte ne Balla Gaye 2 lay waxal. maanaam dama koy xamal leen rek. man maa nekk mbër bopp fit Sénégal tey ma wax loolu tey maa koy waxal sama bopp. ba mu ne 15 minutes wala mu ne ñu cons ko dama ànd ak moom cons ko. waaw. xàmmewul télévision yi. xam nga bu taxawee fii làmmiñam rëyaat muy waxat dama koy bàyyi ba bés ba. moom Gris Bordeaux yow 2 minutes laa la may déggoo ma de xaw ma kenn du la àppal man maa lay àppal tey yow kii man maa koy àppal coono bu mu daj naa lu ko raw mbër boobu sax loo contact te man gëm naa ne ak li ma yaakaar xeexul bëriwul parewul sax pour bëri parewul pour xeex bu xeexee ma duma ko loolu man maa la ko wax bu bëree ma daan ko bu bëree ma daan ko incha allah bu neexee yàlla suñu borom du ñu bëree 2 minutes te maa la ko wax fu mu nekk dinaa ko fekk tooguma fii reer sax jotaguñu xam nga dèjà ñi ñaa ngi nii reer ñun reeraguñu taluñu ko moo ko tal man bu ma paree damay liggéey bu ma xëyaatee fajar dem liggéey ngoon jot ma dem contact yi man li may def dama ko gëm de te li may wax dafa ma wóor bu arbitre bi sifflé moo xam fu mu mënti nekk ci àdduna bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan ko incha allah. Gris. Gris waaw. loolu yaakaar naa ne ba nga dalee bëre ba léegi sa menn moroomu góor musu la koo wax jox la àpp ci ay minutes ni la boo bëree ma dóor la boo bëree ma daan la boo xeexee ma duma la benn góor musu la koo wax c'est la première fois góor jàkkaarloo ko wax la ko. na jël may naa ko lépp na jël lépp. da koy joxe par force. eh Gris loolu taxuñu fee toog. Malick da koy joxe lamba Malick. moom lu muy may nii. Malick soxla wu ko ma may. damay Malick bëgg sama doole. je suis pas un lutteur bavard. mais on est là pour communiquer. man li ma war a wax dama koy jëf te le set soreetul li ñu war a wax làmb ji bii mooy ñëm fois ñu toog di wax ci combat bi li ma war a wax dama koy jëf ci incha allah ci kàttanu yàlla. Malick 2 fois rek lañ fi toog de yaakaar naa signature bi te loolu sax dafa ma metti 2 fois lañ fi toog première signature bi mooy deuxième te waroon na nekk ay 4 fois wala 5 fois parce que ñu mënuñ xaalis xam nga ñuy toog di signature 2 fois wala 3 fois dafa war a père beneen jàkkaarloo war na mën a loolu mu wane li mu am gis nga la am ay combat bi yéen a koy. duñu di na bopp ak di wax ñuy wax nii dañoo wax ba ñu dañoo bëre ba ñu fay ñu ay mbër lañu mais ñu nit di toog ci bureau sol ñëwuñu leen ñoom borom dogal na loolu mais li nga mooy lan Gris na wax luy neexal combat bi na wax luy def teg ci wax li muy def la wax ne dama koy def ndëgëm suñu borom Bala da nga baax rek. mais gën baax dafa am suñu dégg combat bi gars yëpp lamb ji les images sont là. lu image yi mi ngi fii. est-ce que bëri nga woon Gris. walla jàpp nga ndig waññaaru nga seet nga protège gal à côté. sànq ba léegi yaa ngi wax déglu rek. d'accord bàyyi mu ma wax. làmb ji bii mu de yàggul. Balla xam nga Gris Bordeaux. Balla xam nga ma bu baax. sa supporters yi gars yi toog ne ñoom ngay léere mais man xam nga ni yow
waaw man nag samay supporters gis nga gars yi nii dañoo civilisé trop doo dégg sax ñu wax c'est des gens très civilisés doo dégg sax ñu wax parce que maa leen wax ni bu mu fi dégg benn baat man maa war a wax nañ noppi moo tax xoolal il faut respecter les gens ok. comprendre man moi je suis comme ça Malick Balla Gaye mii moo la gën a xam ni waxuma la 2 minutes ak 3 minutes dana bëre ba làmmiñ bi di génn man maa la wax loolu day wax lu ko neex rek man mënoo bëre man ci boppam moom mii moo la gën a xam ne li ne fii newul fii. Giri te xoolal nit ñi mënuñu naxante fii Sénégal ñëpp c'est des sportifs Contago ñëpp waaw bu ma Contago Contago waaw ok bëri yow man dama la expliquer benn affaire. ok xam nga da nga ne. jëlal lépp ma may la. da nga ne waaw da nga ne xamante nañ li nga wax dafa am solo xamante boobu nag moo tax yeboo ma ndax maa la dàq ji dóor la ay percule nga génn saako bi man dóoroo ma fenn ma reculer man boo ma dóoree maa ngi sa kaw. boo ma premier contact lañ contact nga jàpp sa ndigg téye sa bët. waa léegi jàpp naa waa léegi ku jàpp ndigam jàpp sa ndigg war nar a sugu. arbitre la laaj lan la nga ne sama bët mooy metti. ku jàpp ndigam. yow da ngaa mës a bëre ba jàpp sa ndigg. waaw ku jàpp ndigam waa léegi defal naa jàpp naa sama ndigg. premier contact lañ def. premier contact mu jàpp ndigg li. déglu ma mu neex toog di dama laa dégg nar a sukk. xoolal naa image yaa ngi. waa léegi naa jonkoon. il faut arrêter quand même. naa jonkoon sax waaye dama laa duma yow. dama duma. waaw dama laa duma. da nga duma bu ma jonkonee dama laa duma. ñeme woo taxaw. ok barki Seydina Mouhamed arbitre du siffle nga taxaw yow samp jaaga nii di bëri man ñeme woo. lamba combat bi di nga xoox. non déggoo li ma la. combat bi sa lami dina génn bëre tapet ngay wax fu nekk nii. waaw bu la gëmal amateur yi ne da ngay bëre. Malick. bàyyi waxu tapet man li ma gëm nii xam nga maa leen koy wax. xam nga protestant bi bee solu ko. tapet la bii du ko li sol ngeen yow li ngay wax nii waxu tapet la. bëre woo da nga ñëw pour match nul mais doo ko fi amee. match nul yow barki yàlla bëre daw rek nga fi nekkee. te dama lay wax loolu da ngaa entraîné dañ la fay sa xaalis amal ngor ba bul daw man sama ngor sama jàmbaar may ma may daw amal ngor de. ok dama la wax lu leer rak jëlal lépp. duma naa la ba nga génn saako ñaari yoon le set soriwul duma naa la ba nga génn saako ñaari yoon na nga fexe nag am ngor ba bul génn saako yi. Balla ngir yàlla ak yonent bi amal ngor. Balla ba génn saako fexeel man xam naa laay bañ ci làmb. sama combat ak yow mun naa toog ak sama jabar ak samay doom ñu koy saal mais yow mënoo ko seetaan ak sa jabar ak sa doom. ah non il faut arrêter. non mais bien sûr. regarde il faut arrêter. regarde non regarde. et puis kii bi bu àttanoo ko. Balla wala xoolal loolu daw. looy daw léegi looy daw. waaw léegi looy daw xoolal. xoolal looy daw ay coups nga jël. pendant 30 minutes un sportif de. non bàyyil sportif de. maanaam yow li ngay sportif bu mënul sol protestant. yow laa gisee. non yow loolu wax nañ ci waxaat. waaw non dama lay wax rek. suñu protestant dañ koo fàtte. jarul ngay ay fàtte woo dara. da nga sonn ci biir combat bi. waaw damaa sont mënoo ma daan. waaw damaa sont mënoo ma daan. Malick mënoo maa yëngal ñeme woo ma song. am nga yóbbu ci niveau boo xam ne benn yoon nga songu bàyyi. voilà yow benn yoon nga ma songu bàyyi. man yow man damaa sonn aw ma condition aw ma dara mais yow mënu maa yëngal te waxuma nag man ma pare yow man ma pare. ah pare nga da nga pare. Seydina Mouhamed. da nga pare nii. am nga sérieux problème. da nga pare. barke Serigne Saliou. barke Khalifa Malick pare woo. Serigne Saliou laa lay gëm. da nga pare. xoolal Contago physique ngay def. da ngay dem ca diin ya te bàyyi diin yi ngay wër di wëraate rek bàyyi loolu bàyyi diin yi may wër wax naa la ko nag ba nga xam. ah Balla nag wuy ma il faut respecter les gens. man ko am combat yow man wër la fa laa lay wër. attends ma dama la respecté fu mu lay wër wër la pour lan wër la pour lan. non dama lay wax man wax mais non dama wër la pour lan. da nga koo gisee noonu kon baal ma. non dama la wër la pour lan. bàyyi diin tu as un combat j'ai un combat ngay bàyyi entraîné nga dama lay wër. bàyyi diin yi may wër. dune. voilà dune man man duma entraîné ci ay dune. voilà Balla yow yaa am problème mu tànk ay def ci ay dune man entraîné ak dune. yow mënoo ko yow mënoo entraîné ay diin parce que entraîné sa bopp. voilà Malick. ok le set soreetul. voilà jërëjëf. yaa ngi may yóbbu sax yaa ngi may jàngal wax bu bari sax te man bëriwuma. Giri yow ñëpp xam nañ da ngaa mën a wax mooy sa métier. wax rek ngay def. voilà jërëjëf Malick. joxal ma Gaston. voilà joxal ma Gaston yaakaar naa ne combat bi jaay na boppam. rendez-vous le 7 août arène nationale yaakaar naa ne combat bi jaay na boppam. Mansour Diop yëngal na ko Malick Thiandoum yëngal na ko maa ngi ñëw ci fanam léegi Gaston asalaamaaleykum. jërëjëf Ngañ man kay CNG laa yërëm. ah ndax nii ko combat bi demee moom du ñu dagg dara bi yoon. combat 2000 dagg du am. moo tax Bira moom xam naa ne bi yoon moom. ca yéen looloo leen tax a jóg bañ a dagg. ngeen tayoon du ngeen dagg kenn. donc Ngañ jërëjëf. d'abord maa ngi gërëm Bira Sène le président du CNG. ci honneur bii mu nu defal. rarement ngi koy gis ci signature yi toujours day yem mais tey dafa jógee Kaolack directement
pour ñëw. très bien pour assister ci lii. waay donc mu koy gërëm bu baax. di gërëm Mansour Diop moom sama lépp la. waaw. escorte la ñuy def seen ngemb yi dafa am nañu ngemb normal ngemb lit man nga takk ngemb ak nga ñàkk tànk ngemb laa ci bokk yem boo bëree damay bëre boo bëriwul combat bi ma mujjee bëre bii passé ki may bëreel adversaire bi escorte la ko def pour ñu bàyyi xel wa nga wax arbitre yi bu ñuy takk nañ takk ngemb takkal ba ci xol bi mais pour ma Bira président Bira Sène jërëjëf. Bira dafa am loo xam ne da nga ko fi tàmbali woon da ngeen jékki-jékki ngeen teg ko ci suuf dafa am loo xam ne da ngeen ko fi tegoon muy avant et après les lutteurs moi je suis prêt avant le combat def anti dopage avant et après da ngeen ko fi tàmbali woon bako te dama bëgg combat bii les deux lutteurs avant le combat ñu def test anti avant et après loolu moom je suis prêt pour le faire duñu doy na borom xel. loolu bu ñu ko dee junj am na ñoo xam ne barke alxuraan kari man bëri naa ak mbër am na loo xam ne ba ma pare ak moom lu muy xeeñ baaxul. non yéen ñaar ñëpp sax. maa lay wax lu leer Balla bul yàq sama kii. non attends dama expliqué xam nga nit moom booy wax da nga wax lu la wóor man lépp lu may wax damaa wóor bëri naa ak mbër ba mu dindee protégé am temps man dama tiit dama bàyyi àdduna li muy xeeñ neexul baaxul. parce que xam nga ni combat bi du yomb ci yow bàyyi sa supporter yi ngay nax bàyyi naxaate bi combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci daal bàyyi naxaate bi